أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله النبي الأمي وعلى آله وصحبه وخير خديمه وأمته وسلم تسليما رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم نور بكتابك قلبي واشرح به صدري وأطلق به لساني واستعمل به جسدي بحولك لا حول ولا قوة إلا بك وجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا mbokki jullit yu baax yu tedd yi ñi ngi leen di nuyu ñi ngi leen di siyaare ñi ngi leen di jaajëfal ñi ngi rafetlu bu baax suñu ànd ak yéen fii ci seen talabul hilmil asrar ak yittewoo yu baax yi ngeen yittewoo ñu leen di koy indil fii saa su ne tey nag dañu leen a indil benn mbir moo xamante ni mbir mu doy waar la mu yéeme lool nag jëm nag ci suñ way soxna yi ñi ko tax a jóg nag mooy soxna yi nga xamante ne suñu borom da leen a nattoo ñu am ay borom kër yoo xamante ni dañoo bëgg ndax maa fi digge woon nag maa fi waxoon maa fi joxe woon benn vidéo boo xamante ni ñi bàyyi seen soxna ginnaaw te am ci am tiit way moodu yi bàyyi seen soxna ginnaaw te am ci am tiit moo taxoon moo ko defee nag ba ma waxee vidéo ba pare daal na leen dinaa leen indil beneen vidéo boo xamante ni ci soxna yi ñoo koy def pour téye ko seen borom kër yi xam naa ne lu mu yàggal sax taxu doon ma fàtte ko sax waaye am na ko ma ko fàttali rek ci semaine bi ñu jàll bi benn jigéen bi ñu ko fàttali nga xam ne kon loolu ñoom ndekete ñoom ni ma leen ko waxoon ñu ngi koy bàyyi xel bu baax moo tax ma indi leen secret boo xamante ni bépp jigéen bu bëgg a téye boroom këram nga xamante ne du doxaan du yor xaalis di ko pase ci àll bi du yor xaalis sa war koo defal lànk bañ koo defal du koo xamante ni daal dafa war a toppatoo ak njabootam waaye du leen toppatoo lii nag képp koo xamante ni moom assumé nga say responsabilité ci sa waa kër assumé nga say responsabilité ci sa soxna ak sa njaboot yow moom lii bokkoo ci ndax bii vidéo day ñëw gën a neexal kër gi rek waaye képp koo xam ne day daw responsabilité am du toppatoo ak njabootam du toppatoo sa soxnaam du toppatoo lépp li war ci ñoom soo du ko def ba nga xam ne soxna si sax mooy sonn ak yooyu noonu secret bi nag jigéen ñoo ko tax a jóg képp comme ne ba ngaa téye sa borom kër téye bu dëgër lépp loo ko wax soo ngoon mu def ko ci lépp nekk farata nag yéen leen indil tey secret bii comme que maa leen ko diggoon may wanaaf secret boo xamante ni pour boroom kër yee ko taxoon a jóg par naka lan mën a sécurité seeni jabar naka nga mën a sécurité sa jabar ba kenn du am ci moom accès kon nag boroom kër gi jigéen gi tamit mën naa sécurité soxnaam ba kenn tamit du am ci moom accès tey nag secret bii la leen indiloon incha allah bépp dafa duñ ko joxee nag comme total nga xamante ne kenn ko da ci am accès ndaxte ñëpp ne ñëpp am tawat boobu waaye képp koo xam ne am na tawat boobu rek bu kéeree danañ ko ci jàppale bu baax a baax ba mu am ko ni mu ko bëggee bu soob yàlla te daal li leen indiloon su ngeen ko gisee laay jigéen la ñu bind ko nii ba mu fees la ca des nag des na ay yeneen ak yeneen yooyu nag mooy secret bi dëgg-dëgg loolu mooy secret bi képp koo xam ne yitte woon ko daal ba ngaa téye sa borom kër ci sa loxo du doxaan du taxawaalu ci àll bi du wax ak kii tey suba mu wax ak kii du def dara day toog fi yem fi ñu ko yemloo yëf yaa ngi nii kon nag tey lii la leen loon jërë ngeen jëf wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuh ngeen gën di abonné ci seen bi nag tey gën di partage vidéo yi te di ko sem jërë ngeen jëf wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuh